sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo bu baax a baax a baax. nee na ji jiital nag ak cant gu rëy. nee ci ñi mu bokkal liggéey bii. nee na xanaa di gën a wax rek li waral yi lay liggéey bii diirub ñu doon def baatub sikrullahi bii. nee dafa xam ne rek war na noo sax dàkk di sant sëriñ bi. nee na ca xamuñu nu ñu koy sante. waaye moom day boolewul dara ak boromam ak yonent bi. nee moo tax nee bi mu xalaatee cant gi moo tax mu joxe ndigal ci ni nan ko def sikrullaahi rek ci ab diir gën koo sant rek ci boole jum ñu boole ak sëriñ bi. nee mënuñu koo sant day waaye mën na noo jéem. nee ci biir loolu nee na ginnaaw Cheikh Ibra moom dafa am xaas ci sëriñ bi. nee na ci biir loolu mu dellu am xaas nag ci baatub sikrullaahi. nee loolu moo tax mu waxoon rek ni nan sàkk ab diir boo xam ni dañuy nekk rek ci sikrullaahi. nee diir boobu ci bis biñ koy defee moo tax mu joxe ndigal ci ni nan ko bàyyeeg Cheikh Ibra Fall. nee bis boobu mooy bisam. waaye lii yillay liggéey bi nag mooy delloo gën a sant sunu borom. ndax boole gi ñu booleeg sëriñ bi. nee loolu rek moo doon yilla ji. ak delloo sédd Cheikh Ibra Fall ci xaas ji mu am mu delloo ko njukkal tudde ko bis bi. nee na moo tax sikrullaahi kat ñëpp ko man wala boog li ëpp mën nañ ko. waaye moo tax mu dellu yëglal ko nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi. ñu dellu rek féete ñu ci ndax ñun ñëpp ko bokk te ñun ñëpp la war. waaye ñun ñu delloo ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu féete ñu ci. nee loolu rek kon moo doon xew-xew bii. nee loolu lépp itam nee na mi ngi dellu di jégalu yu baax ñun ko bokkal. te xam ni kat da leen di def ci kanamam topp ci yéen. nee na moo tax mu bëgg rek ñu xam ni lu yees nekku fi. ñi ko fi jiitu ñoom ay kilifa lañu. yàlla ko def. nee na moom mii nag ab dongo rek la. nee moo tax am na ci yooyu nag ab dongo moo koy man. nee loolu moo tax nag kon nee na mi ngi koy jéggulu ñim ko bokkal
ndax bu dul woon yëfi dongo kenn ku nekk dina ñëw ci yow baa mu yónnee ci yow yëgal la ko waaye ne yëfi dongo la ne dafa xam ni yëfi dongo nag ne yëfi dong kat daanaka dafa mel ni yëfi daanu kat rek ne moo tax yëglewu ko waaye kon nee na alhamdulillahi rabbil alamina ñim ko bokkal ñëpp ñoo ko ci jiitu ndax ñoom ñëpp nii mu ko defee xam na ni seen yëfa ba tax na am na ci bokk yi ñim ko séqal néguñu ko kat mu leen din ci wax dara ñoo ko dégmati rek xam ni lim doon sàkku bokkam yi rek la ci jiital moo tax biñ ko déggee néguñu ko ci nee na ñëwoon nañ de ci biir liggéey bi fi liggéey bi jeexee itam bokkam yépp a ngi nii ñu bari teew nañ fi ngir yëg li mu yëg rek bëgg it li mu bëgg di wutit li muy wut rek moo tax ñoom ñëpp ñu bokk ñëw waaye yëgalu ko woon kenn ci ñoom ndax da koo jàppe yu fi dongo rek nee loolu rek noonu la demee kon nag alhamdulillahi waaye nag bokki njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ni ñoom la ko doon liggéey loo seen kilifa gi ak ñi mu yilif ak ñoom it ñan yilif ñu maase doon leen ko def loo nee na mi ngi leen di sant nag cant gu rëy rëy boo xam ni nee na amul fenn fu mu koy yemale di yeesal rek nag lim séq muy lu rëy rëy lu gën lépp nee na kon lim séq nim ko séqee nan ko séqee nee na yéen mbokki Baay Faal yi Cheikh Ibra Fall yi mi ngi leen di seereel ni mi ngi gën a yeesal ak jaayanteen digganteem ak sëriñ bi nee na di gën a feddali ak laxasaayam nee bu gàttee ak neneen nu mën a demee nee na mi ngi feddali ak laxasaayam nee na ñii ñoom yàgg naa wax ni bokkam yii ay sangam lanu nee ginnaaw ab dongo la nag njabootu Cheikh Ibra Fall gii ak mboolem taalibe yi nee mi ngi leen di seereel loolu di fas yéene gën a feddali ak laxasaayam ànd koog dongo yëpp nee fas yéene ci def képp kattanam nee ñi nga xam ne nag ay sangam lañu ginnaaw bu leen santee cant gu rëy
nee mi ngi leen di ñaanal ci baaxu Serigne Touba ak darajaam ak ngëneelam yàlla sàmm leen boppam boole nag dellu sàmm ñun njabootu Serigne Touba gépp taalibe yeeg ñëpp nee mi ngi ñaan bu baax a baax saa borom sàmm leen aar leen te bàyyi leen fi lu yàgg may leen ak wér gu ànd ak kartan gu ngeen delloo gën a mën a liggéeyal Serigne Touba nee na kenn ku nekk loolu nekk ci yow yàlla ko saa borom def ci yéen ba ngeen eggale seen yéene ci li ngeen yéene ci Serigne bi ci liggéeyal Serigne bi nee jërë ngeen jëf mi ngi delloo sant bu baax a baax a baax xolam sedd na bu baax nee na mënu leen a sant day yéen itam nii nu ko bokkee nee na xame ngeen ko ni jëfe ngeen ko ni ñëw ngeen kat ànd koog moom kon jërë ngeen jëf nee loolu rek moo doon ay kàddoom nee na kon nag ñun ñëpp mën na noo maase dellu ci liggéey yi des toog fa di déglu ndigal rek ndax nee na moom waxtu wu ne mi ngi xalaat nu nu def rek ba gën a mën a liggéeyal sëriñ bi gën koo mën a sant day wax ni moom lu aju ci xelam lu egsi ci am xelam xam naa ni tawfeexi sëriñ bi rek la moo koy gàttandu rek waaye moom day mel na ni ku xamul dara jéemuloo xam dara it ci boppam xanaa nu mën a liggéeyal sëriñ bi rek te yéene ko bokkam yi lool yéene ko it bokki taalibe bi yëpp kon nee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf amiin Mbàkke Balla amiin Mbàkke Balla amiin amiin Mbàkke amiin amiin Mbàkke Balla amiin borom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey